toog damay sangu saafara ndax ñun dañ lay xabtal kii dañ ko xabtal dañ lay may sangu saafara soccu ndax yooyu possible daa yëpp laay def taxawoon jàkkaarloo ñun jaay guerrier non écoute voilà bon voilà man maa fa doon tam je sais pas ay ibaadu jigéen laa yor donc soxaloon benn ibaadu bu ku nekkul ibaadu. salaam sama gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ji Aïssatou Diop Fall li nga xam ne wax na ko ci Ousmane Sonko ak Soxna Aïda Mbodj ak ki nga xam ne mooy Maître Bamba Cissé bu leen fàtte nag di abonné di liker di partager chaque jour ma leen di fàttali abonnement bi méttiwul doo fay dara da ngay cliquer rek abonné. xam nañu ma ci ay wax xanaa ca dugguma waaye waxkat professionnel la certifié par le CESTI. kee rek mooy tarxiis Bachir waaye man du ma tarxiis te moom ay tarxiisam parce que dafa rëy làmmiñ moo tax mais man mun naa samay zembare sama yëfu dof waaye nag pour ma fakkasalu bala maa toog damay sangu saafara ndax ñun dañ lay xabtal kii dañ ko xabtal dañ lay may sangu saafara soccu ndax yooyu possible daa yëpp laay def mais ñi ba jàkkaaroo ñoom moom moo xam ne avec tubaab da nga koy bàyyi nee naa man tubaabee tuba jigéentiwuma ko maa ngi ci mbalit bi comme ñoom damay gis mais je me regarde mais j'ai mis des nombres mais Omar Faye xam na li may wax moi j'ai mis des nombres bala maa toog ci plateau damay naan sama saafara ba pare takk sama 5 nombres yooyu festival daa soccu damay soccu ba toog ñëw toog te teral maa ngi toog mais am na ay sëriñ yoo xam dañu may téye kurus pour ma bañ a fakkastalu parce que ces gens là ne reculent devant rien tu vois donc ils ont tout essayé xam nañ ne dof laa mais dof bu mokkal mën maîtriser beneen doyo mooy seen dernière chance seen bouée de sauvetage ils sont agrippés mais écoute pour me casser donc c'est tout maintenant ce qu'il faut dénoncer parce que aujourd'hui c'est Aïssatou Diop Fall si ça marche demain ce sera Bougane góor bu bëgg jigéen c'est pas choquant. du délit. C'est pas un délit en somme mais un crime. Lui c'est un polygame non. te bala ngaa takk jabar da ngay doxaan. mais loolu moo ñoo taxaw sama genre gi nga xam ne man ku ne xam ne ma je suis un peu sado man guerrier laa bëgg ma doon ñun ñëpp on est un peu sado le peuple bu taxawoon jàkkaarloo ñun jaay guerrier non écoute voilà bon voilà man maa fa doon tam je sais pas ay ibaadu jigéen laa yor donc soxaloon benn ibaadu bu ku nekkul ibaadu pour voilà donc ma dem fa c'est une erreur bon voilà lui il sait bien raconter des histoires hein. Donc mënoon na ñëw créer benn affaire inventé comme il sait bien le faire inventer quelque chose une connerie dégg nga voilà dama doon romb rek ma gis un copain m'a demandé de visiter bon je connaissais pas par curiosité Jondo la Dakar la wala ma dugg fa et puis voilà je sais pas rek une connerie sans entrer dans le détail mais Sénégalais man sax man j'allais pleurer mais tout le monde allait chialer on allait pleurer tellement devant tant d'honnêteté et de courage et de trucs mais qu'est-ce qu'il fait dama toog il nous la joue Ibadou plus Ibadou que Cheikh Omar ñoo taxaw. sellal ba. non yéen a teel na moo tax. donc il est là nekk Grèce yooyu taxaw ne nii dégg nga c'est-à-dire nous avec Oussou on a eu toute la panoplie toute la gamme de maladies existantes au monde. taxaw ñun dégg nga sellal kanam gi lewatal ko waaw dama feebar bu ma juddoo ba tey dama feebar nit ñi sama ndigg bi day metti sama lombeer ma dem def nii karan léegi Macky Sall moom complot ñëpp jóg Bougane y compris tout le monde waaw maire bi xam nga ne la presque 250 ans donc maire boobu loo ko mënal ci àddina xam nga elle est venue se mettre là devant la télé tooga xale yooyu ñoom Chérif Dia di song Malick Thiandoum pour raconter maire bu ñu ko mënal mag buur la day wax lu ko saf mais je dis dama koy wax rek sama bàjjen dama koy prévenir Ousmane Sonko nous connaissons qui est Ousmane Sonko ici au pays bërki de mooy Ndiaye bàjjen fii la taxaw moo beneen grabataire Habib Sy kii di jooy kii di yuuxu bàjjen kolu def tout blanc kolu màkk di jooy di wax rek te li wax lépp day fen kii papa Habib Sy soppali ku nekk moom tam benn oustaz taxaw tey kurus naan léegi mu dee moom kay léegi ñëw mu dee maire bi di jooy naan il est presque mort Ousmane qu'est-ce qu'il a fait dem taxaw fee ne leen dama doon tappale stratégie li maire bi wax tey néew ma dëgg la néew ma dëgg waaye damay ragal ma am gàcce semaine yi ndax Ousou li mu wax Ousou waxaloo ko ma ñëw lu mu wax lu ma leer man mais Ousmane Sonko waxaloo ko di wax rek parce que nee na dafa feebar. non dafa feebar Ousou dara dalu ko
maa ko gën a wër moo ñu ñëpp moo ñu gën a wër ñun ñii ñëpp ñu deful nànk moo ñu suul dërëm dalu ko tuuf ñebbe xam nga ñebbe dalu ko bu feebaroon Ousmane Sonko damay ne bër bëkk de moo njaam yi ko mujjee gis soo taxaw fuñu sañ sa ba jekk na fuñu taxaw dara dalu ko la preuve ñi ko war a waxal gis nga tey jii ba maire bi génn di soulager leen xam nga maire de communication la doon def génn soulager xam nga rek politicienne la c'est une vieille briscade de la politique na kii na zëlle soulager la ñu génn waaye gisoo les fidèles yéen naa di gisoo ci kenn embrayé la même chance te dama ragal ay sot grippe bi bari na temps mais moom grippe wax la am ak grippe xol bu tàng donc tey tout ça pour dire quoi waaw dina jijo waaw ñun lu ñu dal Bamba Cissé mii ñëw taxaw nekk benn preux chevalier sur son destrier blanc. comme Don Quichotte. voilà comme Don Quichotte de la Mancha. Écoute ñëw naan day dëjëte ay affaire avec sa petite taille xam nga tout ça les gens les maa ñoo ma yem. mooy les kilos en trop. donc non man xaw ma dara jànguma. je suis fière d'être je suis man maay la seule dof du Sénégal très fière de ce que je suis de mon statut de dof. donc je dis Bamba Cissé qui vient c'est pas un hasard mu ñëw ñan lay songu. C'est pas anodin ni innocent le fait que ñuy taxaw di dëgg pire ay tere ay rassemblement te ay nang parce que dafa ñu ñun nga gën ñoo nekk ci état bi xam nañ ne ça chauffe ça chauffe behind the scene ça va chauffer ci kaw over the ground léegi dajaloo yooyu voilà parce que ñoom ils sont passés par là ah oui écoute ils sont passés par là ñoom ils connaissent les recettes ils sont passés par là ils ont exploité ça xam nañ ne mais malheureusement comme amuñu sago te lu ñu may chance ñun mooy ils sont méchants mais ils sont pas intelligents. Très bien. Ils sont en train de susciter ça donc vraiment. waaw moi na gën a boy. na tàng ni koy dafa ne na riir na gën a saf na gën a tàng na gën a metti na gën a saf doyul usu dolli ñu. Aïcha nañu dolli nañu usu dolli. mi ngoog salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi chaque jour dama leen koy fàttali quoi 100 000 abonnés yi laa bëgg mu mat balaa mu yàgg quoi fi ak 1 mois 2 mois 3 mois 100 000 abonnés yi mat quoi instant bii nii ñoo ngi ci 54 000 abonnés yéen ma gën a xam tey Aïssatou Diop Fall lañ leen indiloon tey Aïssatou Diop Fall laa tuddee Maître El Hadji Diouf bu jigéen quoi non man Aïssatou Diop Fall la mooy faj quoi sama gars yi conférence de presse bi nga xam ne Aïssatou Diop Fall defoon na ban sens la am ak Aïssatou Diop Fall wax ji nga xam ne ñëw na Sen TV di ko fa wax ban sens la am Aïssatou Diop Fall yow yaa leb sa xaalis yow yaa dem nga leb banque mënatoo fay waa banque ne dañ lay plainte yow loolu yépp yaak banque bi la quoi yoonu Ousmane Sonko nekk si léegi lan moo tax nga bëgg ko jiiñ Ousmane Sonko ak yéen waa Kër Dof yi toog ci encouragé Aïssatou Diop Fall ci loolu noonu non man yërëm naa Ousmane Sonko barke alxuraan Ousmane Sonko yërëm naa ko quoi kuy jéem a dem du sax affaire bi dëgër ngeen Ousmane Sonko moo tax mu dëgër quoi yéen daal xaw ma lan mooy seen problème surtout waa Sen TV moom xaw ma ban en lañ jàppal Ousmane Sonko mais li leen Ousmane Sonko def war na rëy quoi Aïssatou Diop Fall moom ay waxam du ma si mel ay waxam man dama jàpp ne day comédie rek mook Maître El Hadji Diouf laa yemale quoi barke alxuraan Aïssatou Diop Fall ak Maître El Hadji Diouf laa yemale dama leen di seetaan di reetaan quoi di kontaan di bëgg ak li ñuy wax Ousmane Sonko yépp mais daf may def ay ree quoi ndax nit normal bu déggee ñii di wax est-ce que yow da nga war a jàpp ñii li ñuy wax dal na ci kaw Ousmane Sonko nag wax ci digganteem ak Adji Sarr wax na ci Maître Bamba Cissé wax na ci Maman Aïda Mbodj mais li nga xam ne wax na ko ci Ousmane Sonko moo ma gën a def ay ree nee na Ousmane Sonko dane dañ ko jiiñ quoi digganteem ak Adji Sarr dañ ko jiiñ loolu la wax quoi mu ne Ousmane Sonko mënoon na assumer quoi def ko affaire gentleman quoi fen quoi Ousmane Sonko mënoon na wax leneen lu dul dëgg ñëw ne waaw maa fa dem dama yor ay soxna ibaadu affaire yooyu noonu mais dama soxla beneen kii boo xam ne nekkul ibaadu mu bëgg Ousmane Sonko wax leneen lu dul dëgg quoi moom non déglu naa Aliou Tintin xaw ma non astafurlah beneen paa laa déglu quoi beneen paa fàtte naa tur bi sax mu ne affaire u dëj kase bi ñuy wax nii Ousmane Sonko waroon na gis dëj kase bi sax mu bañ ko wax quoi
mu bañ ko wax quoi loolu moo nekkoon yoon kon ba nii Sénégal dina romb fii nii foofu ngeen tollu quoi yéen yàgg ngeen tuumaal Ousmane Sonko wax lu dul dëgg yàgg ngeen ko tuumaal wax lu dul dëgg Ousmane Sonko di dem rek lu mu gis lu dul yoon ci réew mi mu wax ko léegi ngeen na affaire yi nag léegi dafa bëgg a soof quoi Ousmane Sonko na bàyyi di wax dëgg léegi na nekk di wax leneen lu dul dëgg quoi def li ngeen bëgg yéen def li nga xam ne yéen loolu ngeen ko tuumal ay at wóor bu sonn amoo leen loo leen koy taxal wóor ngeen fu nekk waxal ngeen ko lu nekk mosul tax mu teggi tànkam fi nga xam ne foofu la ko teg muy tànk dëgg bi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ngeen di sonn seen bopp naan Ousmane Sonko waroon na wax leneen lu dul dëgg waroon na wax lii waroon na wax lee Ousmane Sonko nan lañ koy tuumaale ci diggante ma Adji Sarr mu taxaw ne dañ ma tuumaal dañ ma complot li ñuy wax nii yëpp du dëgg Aïssatou Diop Fall yow nga taxaw ne Ousmane Sonko dafa waroon a wax ne man dem naa fa mais def naa lii mais affaire gentleman la quoi diggante góor ak jigéen la quoi yéen a ma gën a xam man daal waxi Aïssatou Diop Fall daal daf may def ay ree quoi ay waxi dof kese lay wax ay waxi dof ay waxi mais nag dafa jàng ba am diplôme journaliste mosoo leen dégg muy wax nit Aïssatou Diop Fall depuis mu jógee TFM ba léegi ay waxam yépp ci Ousmane Sonko la sama ngay seetlu leen li ma leen di wax rek amul benn émission boo xam ne Aïssatou Diop def na ko wala benn sortie boo xam ne def na ko feneen su nekkewu fa Ousmane Sonko lépp Ousmane Sonko la demal nga fay sa bor bi quoi moo gën ngay sonal nit ñi yaa ngi leboon di yaakaar ne ñi fi nekkoon ñoo fi nekkaat ba léegi nii yàlla dogal ñoo ñu dem léegi yow amatoo ku la fayal amatoo ku la financé ndax ñi nga doon ñaan te ñuy jël alalu réew mi yëpp daanaka xaaj bi yëpp jàpp nañ leen instant bi nii lan ngay wax nii Sonko la mais d'accord naa ne Sonko moo la ko teg quoi ndax Sonko moo woote dëgg lépp lu la dal man gëm naa ne Sonko moo la ko teg ndax Sonko moo ne ku sàcc da nga delloo jubal jubbanti moom lañ woote quoi wax nga dëgg Sonko moo la ko teg ndax raakool yi nga xam ne dañ ko branché woon palais branché ko sa biir kër raakool boobu noonu lañ coupé ak ñeneen ñu mel ni yow ñu bari noonu la fa demee kon boo leen bëggee am jàmm jub leen noonu la fa demee ngeen bàyyi Ousmane Sonko nag ngeen bàyyi ko tout tranquille Sonko avant muy existe sax déggoon na ay nit di wax naan Sonko ñëwoon ci pouvoir bi arrangé wul nit ñu quoi mais dëgg la ndax Sénégal dañoo tàmm benn affaire boo xam ne baaxul quoi te loolu mënul continuer am na ñoo xam ne dañoo taamu ger am na ñoo xam ne dañoo taamu wax lu dul dëgg am na ñoo xam ne dañoo taamu saaj am na ñoo xam ne dañoo taamu njuuj njaaj loolu yëpp la fi Ousmane Sonko jëlee teg ko fële loolu nag arrangé wu leen quoi ñi nga xam ne ñoo doon bénéfice ci loolu noonu yëpp Sonko arrangé wu leen noonu la fa demee avant mu ñëw sax dégg ngeen fi ay journalistes yu mag dem ci kër kilifa diine yi naan Ousmane Sonko bu jëlee nguur gi gàmmu dootu fi am màggal dootu fi am jaamu yàlla dootu fi am waaw yàgg ngeen ko dégg mais loo gis tey non sama gars yi da ngeen di sonal seen bopp rek bu yeboo ngeen noppalu Sonko mënoo leen si moom dara noonu la fa demee Aïssatou Diop Fall nag moom Maître El Hadji Diouf laa yemale ak Ñanko ak Manoumbe ak Sanex ñoom ay comédien rek laa leen jàppee mooy loolu moo tax may def ci ñoom vidéo yenn saa yi yan ma gën a xam bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf